beneen affaire bi mooy affaire Bouba Ndour saa yi nee na ma Bouba Ndour du ma tontonte ak moom vraiment. non du ma tontonte xala dafa joxe regard non dafa naa wuy ma xam nga lan mooy sama problème man dama bind livre ok ku ne na ci wax wala mu ci xalaat ko ci lu ko neex aw ma ci problème man tant que saaga woo xam nga man xoolal la preuve ñi ma lire sama discours liminaire ñooñu ñëpp li ñu wax ci d'accorduñ ci li ma wax mais respecté naa li ñu wax. non boobu non même bu ma doon toog ak moom plateau garaawul xam naa ni maa ngi doon toog ak moom plateau jàkkaarloo loolu yëpp xam naa ko mais garaawul xam nga na wax lu ko neex man aw ma ci problème voilà. xam nga li yàlla nañu yàlla musal ci nga bind livre kenn waxu ci livre na ñëpp wax ji lu mu gën a baax mu gën a bari lu mu gën a bari mu gën a baax parce que succès la ba xamul dara sax waaye wax ji dafa tax ñu jaay livre bi ba xamatuñ luñ koy jaay lu ñuy jaay xam nga donc garaawul loolu yëpp day defar yàqul dara. bon Ousmane Ba ni ma kii ni ma Elmat Dieng ni ma ci livre Elmat Niang waaw ni ma ci livre bi man dama ci tàgg nee na Elmat Niang nee na ci livre bi man dama ci tàgg Macky Sall ak jabaram ak réalisation dama naa xas ci Ousmane Sonko mais yow doo mbokk Macky Sall doo mbokk jabaram Elmat sincèrement boo nee dama tàgg Macky Sall ci livre bi mooy doo mbokk Macky Sall doo mbokk jabaram boo nee dama xas Ousmane Sonko ci livre bi mooy dégguloo livre bi liiroo livre bi képp ku ni man dama xas Ousmane Sonko ci livre bi mooy déggoo livre bi liiroo livre bi amul benn chapitre bu ma def analyse politique ci réew mi boo xam ni teguma la dualité entre Macky Sall et Ousmane Sonko amul. xam nga waa Pastef dama yaakaar ni mënuñoo lire quoi non mënuñoo lire non honnêtement mënuñu lire livre bi xoolal ñoom seen combat livre bi mooy arme bi ñu gënoon mën a am ci seen combat pour li des ci seen dund lii nag raw na leen. waaw xam nga lu tax parce que dañu concentré non c'est li ma la wax nii c'est très important liiral boo bëggee xam ba xam livre bi dafa baax ci Ousmane Sonko wala déet liiral le chapitre sur la tache noire d'une troisième candidature sur l'histoire du Sénégal lire ko wala nga lire cette affaire Adji Sarr Ousmane Sonko qui fait l'affaire de Macky Sall lire ko nga ma ne waxuma nga lire ko lire fanatique da nga koy lire borom xam-xam wala nga lire comme introduction bi nga xool introduction bi nga xam ne mooy partie bi ëpp importance ni mu chuté nga lire ko nga xool ba xam livre bi day xas Ousmane Sonko wala et puis attends il faut ma wax leen dara ci Ousmane Sonko pour ngeen xam Ousmane Sonko je n'ai absolument aucun problème avec Ousmane Sonko il faut ngeen xam ko Ousmane Sonko mooy lan dañoo man ak moom histoire personnelle xam nga mooy lan man ak moom ñoo bokk ci même université bi ñu jàngee moom dafa jàngee université Saint-Louis ba pare bi mu demee mu def concours dem ENAM man ma jàngee université Saint-Louis am dem yeggale sama jàng ci réewu tubaab bi n'est-ce pas muy nit koo xam ne nii il existe dans le champ xam nga seen àdduna loo gis ku ne dafa am rôle am ku ne dafa am ci loo nekk Ousmane Sonko rôle am waar bi muy bàyyi mooy politique c'est normal mi ngi ciy def li muy def man waar bi may way mu waar bi may bay mooy journalisme maa ngi ciy def li may àdduna noonu la donc ma créé Yéri Post invité ko mu ñëw ñu def interview yaa ngi dégg ma créé Yéri Post invité ko mu ñëw ñu def interview mu wax boo xam ni boo demee ci interview di nga ko gis mu tàmbalee interview bi ni ma grande ma kontaan jàkkaarloog yow parce que man université bi ma ñëwee yow ak ñeneen ñu mel yow lañ ma jox comme modèle donc fierté la pour man ma ñëw jàkkaarloog yow parce que ci yéen lañ doon roy bi ñuy jàng foofu ñu paree interview bi tëju wax ci Sénégal mu wax ma wax joo xam ni waxu nit la dégg nga baxal ma ci engagement lan moo tax mu jël politique et cetera ci problème mu Sénégal yi mu wax ma moom lan mooy ay solution wax ma aussi loo xam ne lu ñu mën a dégg la man aussi li ma xam ci àdduna bi ak ni mu tëddee ak danger yi koy gete yëpp ma wax ko
parce que réew àdduna bi dafa am force yoo xam ni tey xëy na boo jëlee nguur ba pare mën nga leen a jàmb waaye boo jëlagul nguur mënoo leen jàmb lu mel ni le lobby pétrolier par exemple ak bi ñu toll ci àdduna bi le lobby juif et cetera bref ñu waxtaan ma wax ko li ma xam ni force yi nga xam ne jàpp naa ni war na leen a bàyyi xel ci yoonam ba àgg fi mu jëm donc awma benn problème ak Ousmane Sonko au contraire boo liiree bi da ngay gis ni maa ngi rafetlu bu baax taxawaayam mais attends j'ai écrit dans ce livre nii palais bi li muy neex oru palais bi li ñuy rafet lambri dóoridu palais bi li muy neex Macky Sall bu fa tuddee Ousmane Sonko moo koy teree nelaw bind naa ko wala bind ma ko bind naa ko wala bind ma ko leneen li nga bind mooy coow li bind naa ko wala bind ma ko voilà Ousmane Sonko dañu am ay xarit yu ñu bokk xam nga Sénégal dafa non demal naa xoolal Sénégal dafa tuuti gis nga dédicace boobu indi coow li ki tax ma defal ko Ousmane Sonko xaritam la sama xarit la dañoo bari xarit yu ñu bokk bari fu ñuy retrouver wu tu comprends ma respecté engagement am ci politique cër bi ko yàlla jox ci politique ci Sénégal ma delloo ko parce que yàlla moo ko def mais nag du yàlla du yonent bi du kilifa diine da nga wax te damay def distinction man entre relation yi ma am ak nit ki ak bu may def sama métier ci politique ni may waxe ci moom xam nga ni Macky Sall sama mag la de Macky Sall sama mag la lool depuis 2001 sama mag la trop depuis 2001 laa wax pourtant bu may wax ci li mu bind boo lii lee bi da ngay xam ni amul lenn lu ma jàpp ni waroon na ko def te defu ko te bindu ma ko ci livre bi Amadou Ba sama mag la de. Amadou Ba non Elmat da nga may déglu nag xam nga tey xam nga fexe ba maa ngi wax da ngay bàyyi ma wax Amadou Ba déglu baax la ma Amadou Ba sama mag la de sama mag la da xam nga àdduna man du ma xam nga am na ñoo xam ne nii am na ñoo xam ne Sénégal dafa am lu ñuy dund guddi ak lu ñuy dindi man meluma noonu non Amadou Ba sama mag la mais boo liiree le problème Amadou Ba ci livre bi xam ni li ma xalaat ci taxawaayu politique am yépp bind naa ko ba mu jeex tàkk parce que nit ñi il faut ñu def la part des choses entre ñu distinguer entre rapport personnel yi ngay am ak nit ki ak li nga xam ne bu réew mi taxawee ak intérêt réew mi taxawee ni nga war a waxe man loolu laa gëm faruma kenn contre ma kenn képp ku lire livre bi ni man dama farak kenn wala dama contre kenn yow yaa farak kenn wala nga contre kenn loolu mooy dëgg beneen bi ci topp mooy politique du diine du tarixa yéen waa Pastef yi non dama yéen waa Pastef yi non dama non c'est important da ngeen war a jàng ni c'est pour seen intérêt combat politique yéen seen combat politique pour mu baax da ngeen a war a jàng benn affaire mooy la relativité àdduna lépp weexul tàll lépp ñuulul kukk képp ku la wax ni Sénégal fii dafa am boor boo xam ni dafa am ñu bon am boor boo xam dafa am ñu baax waxul dëgg su ma déggee naan Ousmane Sonko mu sell mi sell na sellul kooku yàlla moo ko xam